ah ma léegi ma bàyyi la kan nga bëgg mu bëggoon la ci ñoom. maire Naata Mbaye ana mo. maire Ajaratu Naata Mbaye. Ajaratu Naata Mbaye. Adja Naata Mbaye. waaw ayca kon Adja Naata Mbaye tradition wu revue de presse bi mooy balaa Mamadou Mouhamed Ndiaye di commencé ñu ne ko jërëjëf jërëjëf kon da ngay bàyyi rek ci jërëjëf. jërëjëf dafa yomb man sax ma koy def ak doole jërëjëf mu dem. kon jërëjëf. non loolu la comme géej gi. ah macha allah jërëjëf. waaw macha allah jërëjëf. ayca Pape Cheikh. waaw ma ngoog bun da nga bëgg ñu demaat yi. ayca bu ma nee ayca demaat ci loolu. ayca bun jonn Pape Cheikh bun jonn tëj na wax ji fi amoon jëm ci mbiru ArcelorMittal wax ji fi amoon jëm ci mbirum Petro-Tim Abdoulaye Wade moo ko fi siiwaloon tudd ci Macky Sall ak waa këram ak ña ci gouvernement am yéenekaay bi nañu li leer ba leer mooy premier ministre bu Sénégal tëj na débat bi lan na ciy waxam mi ngi nii lii ci observateur la nee na Abdoulaye Wade waxul dëgg xaalis bi nga xamante ne ji kon jël nañ ko ci ArcelorMittal mu ne fa ñu ko dugal ko amul seetlu di nga ko gis li leer mooy génnul ci askan wi loolee waxi Mohamed Boun Abdallah Dionne la moo ko wax jëmee kon ci yooyu le wàll beneen journal boo xamante ne ji xëy na ak it kii di Boun Dionne ak waxam joojee moo di Direct Info lii la ca gis premier ministre bu Sénégal dal na ci kaw Abdoulaye Wade ba noppi nag ragal wàccal leen seen der ba mu set wecc Mohamed Boun Abdallah Dionne janoog bi mu doon amal ak taskatu xabaar yi li nga xamante ne ji wax na ko fa loolee lépp yéenekaay bii di Direct Info xëy na ci dellu si waat populaire moom it desu ci gannaaw ci li nga xamante ne ji noonu le premier ministre bu Sénégal waxee daf ko jàppe sax zoro maanaam koo xamante ne ji bi njabootu càlle nekkee ci jafe-jafe moo jug ngir lijjanti leen Mohamed Boun Abdallah Dionne akub defantem nee na duñu ne kenn banañ la ak yàlla ba tey leneen loolu it wax na ko nee na danañu défendre république bi nu mu waree ni ñu ko defee woon 23 juin Abdoulaye Wade nag yoon wi mu wàcc aw bu ko wàccul loi bi dana dal ci kawam ba tey moom moo ko wax loolee ci janoo bi mu amal ak taskatu xabaar yi libération xëy jàppee loolu protocole de Dakar mu di yëf yekk ni mu demee ni nga xamante ne ji noonu lañ ko waxee ak li ci am yëpp daal gis-gis boobee la ci libération am Walfadjri moom it da ci dellu si xëy ñoo xamal ne kon kii di Macky Sall yónnee na kon premier ministre bu Sénégal Mohamed Boun Abdallah Dionne ngir mu dem défendre ak gars yi Mohamed Dionne mi ngi défendre ki nga xamante ne ji moo di Aliou Sall rakki Macky Sall ba noppi di menacer ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Wade Walfadjri mooy ki ñu ko wax laas moom it dellu si ci xëy ñu xamal ne Mohamed Dionne weddina Abdoulaye Wade Mohamed Dionne démonte Abdoulaye Wade li nga xam ne Wade waxoon na ko ci mbirum ArcelorMittal mbirum Petro-Tim loolee lépp moom premier ministre bu Sénégal janoon ak taskatu xibaar yi daal di koy weddi ba mu set wecc Abdoulaye Wade am na leneen loo xamante ne ji kon ñu ngi koy séntu mu weddi baa mu leeral lii ci populaire la nekk COJER benn kuréel la bu ëmb ay ndawi APR yi ñee ca diwaanu Touba yéenekaay bi nañu sàkku nañu ci Abdoulaye Wade mu wax leen ñaari milliards yi mu leboon Serigne Saliou fan la mujj ak moom 72 heures yi Wade appaloon Macky Sall ñoom ndawi APR yi ñu appal ko Abdoulaye Wade ngir mu wax leen 2 milliards yi nga xamante ne ji leboon na ko Serigne Saliou ana fan la mujj ndax fay na ko wala ndax fayu ko loolee populaire moo ñu ko wax observateur xëy ñu wax ne doomam ji di Karim Wade jamono ji waa Cour répression enrichissement illicite tribunal bu France yónnee na leen takkaay yi nga xam ne ndem si yàlla jabaram ja Karim moo ko fa bàyyi woon ak benn montre boo xam ne Karim Wade ko moom toll ci fanweeri million ak ñaar loolee la montre ma di jaar en tout cas takkaay yi jabar ji bàyyi te tribunal bu Paris jox ko Cour répression enrichissement illicite toll na ci juróom-ñaari millions montre Karim Wade bi 32 millions loolu lépp yéenekaay bi nañu ma nga ci loxoy Cour répression enrichissement illicite observateur moo ñu ko xëy wax ñu dem ci Direct Info mi ñu xëy xamal lii mu di lan journal bi nañu lu aju ci port autonome bu Dakar jamono ji nga xamante ne ji Bara Sadi moo ko jiite woon am na ci benn waay boo xam ne dafa jege lool Karim Wade am na scandale bu mag bu am ca port ñoo nga koy tudd ki nga xamante ne ji kenn su ko dégg ci wax ma ngay dànkaafu gaay mu di Cheikh Kanté njiital port bu Dakar lii ngeen di gis ay kàddoom la ci xët mu njëkk ko Direct Info Cheikh Kanté ne dina fi wax loo xamante ne ji bu ko askanu Sénégal déggee dinañu génn ci ñenn ci député ak ñoo xamante ne ji ay kàngam la ñu woon ay kilifa ci nguurug Abdoulaye Wade Pape jërëjëf merci beaucoup Mahmoud ñu ngi lay gërëm bu baax jaajëf